9 ans yooyu muy wax. ci laa jàpp moom ku mu wooyee patron Papa Sow. waaw grand frère ma def ko ko. waaw ci laa jàpp Lande Guerre ñëpp naan ma doo fa am rëpp. waaw ma jàpp ko def ko di ma koy def. ci benn ngémbu laa la wax de. ci laa jàpp Morlo moom buy wax papa moom def ko li ma koy def si benn ngémbu. ci laa jàpp Balla Gaye mii nga xamante ne waaw gars yi koy may loxo nii. ñoom xeetu ñoom ngàtt wataay sàppali ci laa ko jàpp wat xam lu ma la gësam ko ba mu neex ma. dóor ko góos ba pare wiccaxul nële ci benn ngémbu. waaw loolu ñaata combat la. benn ngeen boobu waaw tey rek may ma rek may ma rek man maa laaj man ngeen laaj da ngeen maa laaj. waaw mais nag bu fekkee dafa mel ni benn ngeen boobu ay victoire rek la ci am tamit. ci benn ngeen boobu ay victoire rek tamit waaw victoire la de gën ko yàq. moom ak victoire kon bu dee loolu 11 ans ñun man sama combat Papa Sow maa war a bëree le 4 avril Covid bi ñëw Covid. waaw Covid boobu ba léegi combat yi ma fi tegle yéen ñëpp ngeen teg ngeen. man kenn du ma diabolisé. waaw moom papaam bu muy wax moom xanaa kon 11 ans 3 combats la fi am 3 victoires. 11 ans yi. papaam ba fi am non moom. Franco yi papaam Pa Gomis la dëkk ko ñu. waaw waxuma Pa Gomis. Pa Gomis sama papa la moom ku muy woowee papaam moom. Modou Lo président dama la ne moom 11 ans yi 3 victoires la. waaw xanaa mbasa. mais c'est lan mooy sa problème. yow ak Franky. parce que gis nga après sa communication ci yow. gis nañu ay sorties yu bari mel ni say supporters li ñu ñaawlu mooy dafa mel ni daf la bëgg a diaboliser parce que ni dafa ni kooku du ma wax ci moom ndax amul yar koo xam ni saa boo waxee ñu xeeb ko ñu xëy gis la lendemain ñu di ko tontu ba gis naa sax grand père maam Pipi def benn sortie boo xam ne ñëpp la metti pare bi mu génn dafa saaga fa. Pipi moom kenn du ko def dërëm. d'accord nga ci li mu def. ma ne kenn du ko def dërëm laa beneen bi moom Franky boobu ngay wax ne ko moom mu rocci piisam def ci site amul réseau boobu léegi moom ngay woo ma koy day xaar ba jamono neex. loolu. waaw jamono neex mooy bis ba jotagul. bëggoo bëri moom kon. waaw léegi nag su fekkee ne da ngeen bëgg ma bëri ak moom. déedéet lu ñu laaj waaw dama la ne comme ni ngeen koy diaboliser. nee naa leen Modou Lo kañ la ñuy bëree du le 5 avril. waaw dans quelques jours kay. waaw léegi nag bu dee le 5 avril le 4 avril moom te fay leen ma 300 millions nga ñëw 4 avril bi gën a gaaw. nii bëggoo bëri ak Franck. non bëggoo bëri da nga may laaj. boo ko laajee fii ne dañ ma jox 300 millions. mooy bëggoo bëri ak Franck. amul benn valeur boo xamante ne moom laa gis si moom moo tax ma war a mën a. amul benn valeur su ma ko. donc si